bëgg a doxal fii ci jamono dara génnee ci Serigne Babacar du dem maa la wax li xamoo ne bëri na ñuy dem Tiwaawoon ci réew doom te sax duñu tiijaan waaye xam na ne paju soxla dafa gaaw ci sëñ Babacar parce que sëñ Babacar ku ko indexé doo dem yaa yor jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi diini ji da ngeen foog ne loolu dañ koy woy nii rek woy kese la yaa yor xalifa yaa yor jàmmi réew mi jàmmi nguur gi jàmmi da ngeen foog ne yooyu ay waxi kese la réew mi ku ci génnee Serigne Babacar bu wax c'est que loolu wëy nañ ko wëy nañ ko mu yéeg ci étage am boobu am ko ne ko si dégg nga li xale yi di wax yaa yor jàmmi nguur gi jàmmi réew mi jàmm mu foog ne sëñ Babacar day critiquer loolu mu ne ko bu ko ñëpp xamoon Sénégal baax waaw ku ragalee yàlla ni Serigne Babacar mandoo ni Serigne Babacar raw ñëpp gaa yi séenuñ ko ci catwe gën a yaru ñëpp musul lekk lu xaram xanaa slogan man kaana za xirfatin fal yuhyiha abadan moo gën di tuumaal yàlla ak dëkk yi xanaa xamoo loolu rek buñ ko defoon sëñ Babacar projet de société la def bu fekkoon ne topp nañ ko Sénégal weesu nañ fii ñu toll